billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen gisee jotaay bi ñu war a xam ni jotaay la ci jotaay njabootug Sëriñ Tuubaa. buñ ne njabootug Sëriñ Tuubaa nag sañ nañ koo wax ndax jànkati xaside yi ci njabootug Sëriñ Tuubaa lañu bokk. ndax dama mës a dégg ñu wax ni waxoon na njaboot gi ne la am ngeen ñu ngeen bokkal bàyyi te bokk leenu sant. nee na loolu ci jànkatu xaside yi la ko waxoon. kon sañ na maa wax ni njabootug sëriñ bi lañu. kenn ci njabootug sëriñ bi nag mooy delloo sëriñ bi njukkal muy sëriñ Mamor Thiam xasaayit Tuubaa Jannatu Mahwa. bis bi nag mu doon bis boo xam ni yàgg na koo woote, ñu yàgg ko ànd ak moom, te bis bu mu mës a woote bu dellu see dana gën a faw xaba jiitu. lii nag bokk na ci li nga xam ni bokk na ci ak yokk, ndax kii nga xam ni mooy taxaw lii di filmer ci njabootam la bokk. ba muy door ñoo ànd xaside yi muy Cheikh Abdoulaye Diop mi nga xam ne moo yor télé bi. kon loolu bokk na ci ak yokk. sëriñ Mamor nag ku ko xam ci xaside rek nga ko xam ak liggéey jaamu yàlla. ba ma koy xam man 99 la, boobaa léegi at yu bari la. ñu daan ànd, may ñëw ci moom muy ñëw ci man. daana dem bay jaxasoo am njàng nga xam ne bu may jàng léeg-léeg bu amee jafe-jafe kuréel bu ñu bokkee programme fii damay jàng jóg mu toog sama kuréel aw moom it mu def loolu ba tàyyi. kon bis bi mën naa ci wax lu baree bari, waaye nag bis bi li ko tax a jóg mooy mu yëg ni Sëriñ Tuubaa dimbali na ko ci xaside yi. ndimbal loolu nag mënu koo wonee nen nu dul nii woote bis bi di ci sant yàlla, di ci ñaanal waajur yi, di ci sant Sëriñ Tuubaa. loolu moo waral bisam bii. wootewu ko ngir leneen, wootewu ko ngir utub xaalis, wootewu ko ngir wone aw tur. nde bu dee aw tur rek sunu borom dimbali na ko ci àdduna sépp xam nañu ko, te xame ko yar ak i teggin ak bëgg xaside yi. kon bis bii noonu rek la demee. ñu ñëw nag fekk mu feggoog xaritam sëriñ Maam Cheikh Seck xasaayit mu Tuubaa Saam, feggoog sëriñ Mor Touré xasaayit ak sëriñ Asan sëñ bi Mbàkke baylaat ak mbooleem gaa yu baax yi fi teew yépp. kon bis bi daal nii la demee. noo ngi ñaan nag sunu borom defal ko ci tawféex, defal ko ci taysiir, defal ko ci xéewal akuk yokk, ndax bis bi loolu rek moo ko ci ñor. ànd na kook jànkatu xaside yépp, ànd na kook waa Jannatu Mahwa yépp, ànd na kook taalibe Sëriñ Tuubaa ak soppe yi, bàyyiwul kenn. ñépp la ci woo. ku gis bis bi woote bi ni mu baree nga xam ni nitam yépp a woote bis bi. koo gisee comédien yeeg mbooleem gaa yi nga xam ne am nañu tur ñëpp woote nañ bis bi. loolu nag moom moo ni toll, moo doxee noonu ci ñoom. kon noo ngi ñaan suñu boroom àggaleel ko ci jàmm te defal ko ci ndam, defal ko ci ak yokk, defal ko mbooleem ko fi teew barke Seexul Xadiim. wax ci moom nag moom yomb na yombut, waaye daal li ma mën a xam ci moom mooy ku dëggu la, ku bëgg li muy def la, ku xam ak ku xaside yi la te di ko doxe. kon noo ngi ñaan suñu boroom sàmm ñu, defal ñu tawféex, defal ñu taysiir barke Seexul Xadiim. kon ñu taxawlu foofu rek insha allahu taala. aleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax. xam naa di jéggalu baax ci kàddu yi ñuy bëgg a yëkkati, muy kàddu yu mbégte. Sëñ Muntaxa bi nga xamante ni moo doon yëkkati kàddu léegi di sunu mag, di sunu xarit, di jànkatu xasaayid bu ñëpp xam. lim fi jot a wax maanaam toftal ci ay kàddu mën naa jafe lool ci ñun, waaye lim jot a wax rek doy na sëkk. ak baaxam nag moo tax mu ne jox leen sama rakk ji, waaye kàddu yi rafet na. bis bi nag moom daanaka liñ ci wax mooy xol bu fees ak xol bu sedd, ndax sëñ Mamor bi nga xamante ni moo woote, yàlla dogal na olof day wax naan ki nga jege mu doon ci moom seere, waaye sëñ Mamor mat nañ ci moom seere, ndax nit ku baax la, nit ku bari kersa, nit ku nite. ndax benn bu nekk mën naa ca cité dara. xam naa ne ku bëgg ay nit la moom, te it nitu kese laat. boo gisee nii bis bi demee, fenn fu nekk waay jóge fa, lu mu sori sori nga dagg sa yitte ñëw nga xam ne ki nitu nit ñi la. du aw tur rek,
waaye yitte la yitte ju mu wan doomu aadama yi. maa ngi koy wax ci avant première ba maa ngi naan néew na alxames mu fanaan ci këram wala boog mu tëdd heure ndax li ko waral mooy Tuubaa gi moom ñi fi dëkk ñëpp di jàngatu xasaayid ñu ci bari seeni bis dañ koy dàkk ci alxames mu ciy dem di seeti si ay nawleem loolu nag moo lay xamal ne yitte la loolu nag moo waral bañ xëyee ba léegi démb ba léegi gan ñi di wàcc kilifa yi di ñëw ñëpp di ko sargal si ñu ngi ko ci ñaanal bu baax a baax a baax yàlla doon ak yokkuteem Sëñ Tuubaa moom ku xëy teg sa tànk ci suuf nee nga ko jërëjëf waaye nag wane ne maa ngi koy sant mooy nii mu def nii mooy baas defar ay xéewal woo ay xaritam woo ay sëriñam woo ñëpp ñu ñëw mooy fesal gi waaye Sëñ Tuubaa moom ku xëy da nga ko sant lii nag ñëpp ko war a def murit yëpp ko war a def murit bu ne war ngaa xëy wane ne maa ngi sant Sëñ Tuubaa ñu ngi ko ci ñaanal yàlla na ko jik Cheikh Laat sa taxawaay yooyu rafet na ñu ngi lay ziare bu baax wax dëgg yàlla nii nga def moom rafetal la rek te it xam nañ ne maam lii day feeñal jikkoy Sëñ Maam Mor maam ay nit yi démbam ba léegi ñooy ànd ak moom waaw ñu ci bari nag amatuñ jot waaye ba tey rek ñu ngi feeñal ne la woon démb moo ne tey kon nag taxawaay bi rafet na suñu xol sedd na yaa ngeen jëf ñoo mënta wax ci mbooloo waaye suñu xol sedd na jërëjëf